dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci Sabadombcom tey la talaata fukk ak juróom-ñeenti fani gàmmu atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay ji dëppook talaata ñaar fukk ak juróom benn fani octobre atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak benn noo ngi ci fukk ak ñetti fan ci lool li xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtam mu njëkk li gën a fës. xibaar yi ak Serigne Saliou Ndiaye. li gën a fës ci xibaar yi Aly Ngouille Ndiaye génne na boot yu doy waar ci lu ñeel ngaraw wet yi xamle na ni ay nit ñu faatu ba léegi ñu ngi ci ngaraw woowu ba fii kenn yësalaatu ko mu dolli ca itam di xamle ni jongante yi nu dëgmal ndaw ñi taxawaay bu am solo lañu ci amee dinañu ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. ab wiise moo ànd ak i takk der wàcc ca Sen TV démb ngir xayma godaar ya gannaaw jafe-jafe galak yi ñu doon toppee kër ga. mu doon nag taxawaay bopp mbootaay gii di Y'en a marre li ñu ko jàppe mooy bëgg a rey kippaangook des médias jëwriñ jafe woon ci nguuru ko Abdoulaye Wade di Aliou Sow ba muy tontu ci laajub l'observateur jëm ci njuuj njaaj ci jàlliwaaxi laamiso ya ca ngombalaan nga xamle na ni rafetluwul benn yoon kàddu yi jëwriñu jëflante bitim réew ji di Aïssatou Sall ci mbir mi mbokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bés ko teqarñe ba noppi Serigne Makhtar Ndaw dina fi teew ngir firi fecc xibaar yi tàggat yaram yi ñu jeexle ko pàcc bii di na xel yi bu ngeen taaxeeloo nu firi feccee leen ko Mame Cheikh Mbaye feggoog. jërë ngeen jëf mbokk yi dalaat leen jàmm ci xibaar yi ci seen xëtu yéenekaay yu léppam di wolof Sabadombcom di nuyu ak gërëm bu baax mboolem ni nuy bàyyi xel ca rajo Jàmmo FM ca Notto Gouye Diama ak ca rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent. nu door xibaar yi ak kàddu yi jëwriñu biir réew ji fi woon di Aly Ngouille Ndiaye di xamle ni ay nit ñu génn àdduna ba nii ñu ngi ci lim kak way wetti ñi sëñ soxna bu loolu lañ ci àndal ci leeral yu gën a yaatu. Aly Ngouille Ndiaye ngi xamle taxawaay bu am solo bi ndaw ñi am ci jongantey fara yi nu dëgmal ci atum 2022. yaakaaram moom jëwriñ ja woon mooy ne ñi am fukki at ak juróom-ñett jëm kaw rek la pal gi ñor toll nañu ci juróom-ñetti tamdareet yu tegal juróom-ñetti téeméeri junni ak juróom benn fukk ak ñaar ci atum 2020 yamoo ak juróom fukk ak ñaar ci téeméer bu ne ci njéeméer gi bu nu sukkandikoo ci lim bi gis nañu ay pàcc yu bari ñi toll ci fukki at ak juróom-ñett jàpp ñeent fukki at toll nañu ci juróomi tamdareet ak juróom benn téeméeri junni ak juróom-ñett fukk ak ñaar yu tegal juróom-ñaari téeméer ak juróom fukk ñi am ñeent fukki at jàpp juróom benn fukk ñoo ngi ci ñaari tamdareet ak juróom-ñaar fukki junni ak ñett ñi ëppal juróom benn fukki at a ngi ci juróom-ñeenti junni ak ñaari téeméer ak juróom benn fukk di li mu xamle xayma gu mujj gi wane na ne sunu boolee ñaari xaaj yu mujj yi taxul sax ñu jot limum ndaw ñi kon ndaw ñi am fukki at ak juróom-ñett jàpp ñeent fukk toll nañu ci juróom benn fukk ak juróom ci téeméer bu ne ci njéeméer gi te mën a wét lim yi nag day firndeel rek solo si ndaw ñi am ci pal gii di ñëw ba tey moom Aly Ngouille Ndiaye ngi xamle nit ñu faatoo ngi ba tey ci lim kak pal yi muy lu yéeme lu fi xew ndax ci at mi génne nañu téeméer ak fanweer ak ñaar wala lu ko ëpp ci lim kay sama gox rek génne naa fa fukki nit ak ñeent Sohaybu Lo Saba. Sëriñ Sohaybu Lo di ko jaajëfal bu baax nu wéyal xibaar yi wax ci lu soxal mbirum kippaangook des médias waa Y'en a marre àddu nañu ci mbir mi li ñu ko jàppe mooy bëgg a rey kippaangook des médias nu déglu ci soxna Linguère bu so ci leeral. ndaw lañu yebal mu ànd ki takk der wàcc ca wara bi des médias ya ngir xayma la fa nekk ci ay jumtukaay loolu nag mi ngi am ginnaaw bi ñu génnee kilifay kër googu Bougane Gueye Dany doon njiit la moom sax moo ngi naqarlu taxawaayu ndoxalu gala gi laaj lu toll ci ñaari tamñareet télé bi di Sen TV Y'en a marre nag naqarlu na ko jaare ko ci xëtu Facebook am di wax ni ay pexe lañu lal ngir naxasal des médias bu ñu sukkandikoo ci yëgle boobule mbootaayu Y'en a marre ngi wax ne noonu baa ngi lali pexeem di teggi jéego ngir faat kërug caabal gi mbootaay gi àttu woon na ay fan ci ginnaaw di wax ne kërug caabal gi dafa war a wéy di dund daaneel kër gi nag mooy xañ réew mi bànqaasu saabal bu liggéey lu rek ci sunu démocratie daaneel ko mooy tàbbal ay téeméeri njaboot ci ndóol ak ñàkk ànd nañu ci fay gala gi waaye déet ci nasaxal gi ci ak singili Linguère bu soo saabal
soxna Linguère Bousso no wéyal xibaar yi wax ci lu soxal laaj yu jëm ci mbirum njuuj njaaj ci kayitu jàlli waaxi laamiso yu ñu tuumaaloon ñaari jàmbur yi fare ci nguur gi ki fi nekkoon jëwriñ ak jàmbur a ngi mettit lu kàddu yu jëwriñu biti réew Aïssatou Sall nu déglu ci Serigne Mor Seck Salih. ñaari jàmbur yooyu mënuñoo jëfa ñoom kese am na ñu lëkkatool bu fekkee li ñu leen di tuumaal am na dama jaaxle woon ba ma déggee jëwriñu biti réew di wax ne moom ak ñépp a ko yëgandoo ci caabal yi tekki ne moom ak kenn ci ñi muy liggéeyandool taxuñu ci mbir mi di li Sëriñ Saw di metti lu ca lobsu nu waxante dëgg kayitu jàll waaxi laamiso yi di lu ñuy jaay ca jabu Sandaga kenn mënu ko am li fi ak jaaroo ci yoon wi wala ñi ñu fa tekk ngir liggéey boobu jox la ko càmm gi dara ump ko càmm gi mënula jotandoo benn xibaar bi ak ñépp ci wenn waxtu wi di li mu ca dolli mu nekkoon seen naataango Mor Seck Salih ngir saabal. jaajëf Serigne Mor Seck Salih nu wax ci xibaar yi ak lu soxal mbootaayug ñi yëngu ci wàllu ko cet gi sumb nañu ak selenglu li ko dale démb ci altine ji di xamle ni borub juróom ñaari tam ñaret la ñuy toppe càmmuk Sénégal soxna Maam Jaara Touré. ci seen ndaje mu mag mi ñu amaloon ci njeextaluk ayu bis bi nu génn bilal nañu seeni kàddu toog nañu weer yu bari te jotuñu benn dërëm ci sunuy koppar jafe-jafey koppar dëgg lañuy dund fii nu tollu càmm gi ameel nañu lu ëpp ci juróom ñaari tam ñaret lii nag doon luy na saxal sunub liggéey ndaxte boo demee ba mënatoo noo def bàyyi lii la Boubacar Diallo siiwal di ku yor seen kàddu di ñaxtu ci li Walf Quotidien xamle moom Boubacar Diallo mu teg ci ne fii nu tollu nii mënunoo wax ne dinañu wéy di doxal liggéey bi mënatunoo fay payoor yi ak di jënd njëfaande sunu këri liggéeyukaay yi soriwuñu daanu amatunu dooley taxawal liggéey bi jot nanoo amal ay ndaje waxtaan ak ki jiite UGC waaye déggoowuñu altine bisub démb bi ci lañu dakkal liggéey bi di limu ci dolli UGC nag lal na ay pexe ngir wéyal liggéey bi ci ndorteeluk selenglu gi ci kàddu gi soxna Jaara Touré ngir saabal. jërëjëf soxna Maam Jaara Touré nu jeexal xaaj bu njëkk bi ak lu soxal lotaabe wu yees wi nu teg fële ca jàngu nepp Cheikh Anta Diop muy terek dugg ñeel mboolem kër yi liggéey yi ak surga yi ak yaxantukat yi ak it way nemk yi nga xam ni amuñu kayitu ndigalul dugg ca ëttu jàngu ne ba nu ànd ceeg Dame Bamba jëm ci leer. li ko dalee benn panum novembre atum 2021 dees na aaye dugg ci biir jànguneb Cheikh Anta Diop lu mooy nga yor kayitu ndigalal dugg ngir jafe doxaliinu kaaraange yu yees yi ci ëttub jàngune ba njiital kuddu yegal na surga yi ak yaxantukat yi ne mbirum bindu yi dina door altine 25 ba àjjuma 29 fani octobre atum 2021 bu nu sukkandikoo ci saabali bawoo ci presse Afrique doxalu kuddu gi dafa sàkku ci këri liggéey yi ci ñu jokkoo ak njiitu pàcc yi wala jokkalekati barab ba ak ñenn nit ñi mbir mi yitteel ñu jokkoo ak CSA di njiital liggéeyu doxal yi ngir mu tànn leen ci diir boobu saabal baa ngi junju ne doxal géngi woo ñépp ci nànd ak jàppante ngir ñu mën a amal liggéey booba ca gën gaa rafeti anam li lépp nag dara waralu ko lu moy mën a aar kaaraange gu sax dàkk te dëgër ci atub jàngu ne ba. jërëjëf Serigne Dame Bamba Dieng bokk yi lii moo buural xaajub xibaar yi bu ngeen taaxeerloo nu ñëw ak yéen ci ñaareelu pàcc bi gannaaw bàkk bi. méngook nu door ñaareelu xaajub xibaar yi ak lu soxal xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Makhtar Ndaw lañu ci àndal mu firi fecce ko Serigne bi ginnaaw bi ñu la nuyoo dalal bu baax ci xibaar yi ana fan ngay doore xibaar yi tàggat yaram yi. xibaar tàggat yaram yi kon mbirum Pape Seydou Ndiaye lañu koy doore mu nekkoon fi wattukatub Jaraaf moom nag toll na ak Paske Danemark ca clubu Jambourg FC. moom Pape Seydou Ndiaye nag moom jëloon na fi ñaari yoon raw gàddu yu Sénégal benn bi mu nekkee Jaraaf atum 2020 ak
atum 2017 bokk beneen bi ca Génération Foot la woon atum 2019 jël na coupe bu Sénégal atum 2021 bi mu nekkee ñaari tali. Pape Seydou Ndiaye nag moom ñoo ngi ko tàggatee fële ci ASC Douane. waa Manchester United ñoo ngi ci ay jafe-jafe yu rëy ginnaaw duma yu metti yi leen Liverpool duma juróomi poñ ci dara bu nu sukkandikoo ci Manchester Evening di yëglekaay gu nekk foofee ca Manchester nee nañu Ole Gunnar Solskjaer di seen tàggatkat bi dañ koy dàq waaye nag caabalug Italie gii di Marsilio ñoom nee nañu United bu dàqee kii di Ole Gunnar Solskjaer Antonio Conte la ñuy tabb mu nekk seen tàggatkat. nu wax ci handball olympique bu Diourbel moo jël coupe Sénégal ginnaaw ndam li mu am ci kanamu Gorée fanweer-ñeent ci fanweer-1 mu yoon wu njëkk waa Diourbel yi di jël coupe Sénégal ñeel handball. Bombardier dafa daanu ci kanamu Mariusz Podsiański di doomu Pologne jël bi Bombardier am nag ñu bare ñoo ngi ci wax ci mbaali jokko yi xarañkat yi itam yu bari ci ñoom nee nañu jàngat nañu li nga xamante ni moom mooy jël boobu ak làmb jooju noonu waaye liñ ci wax rek moo di li nga xamante ni moom mooy làmb MMA moom tubaab yi ñoo ci gën a xarañ mbëri Sénégal yi. kon soxna Maam Fama Niang looloo fi ruusoon ci xibaar tàggat yaram yàlla na yàlla may kendalu jàmm di leen dig daje beneen yoon ci yeneen jotaayu xibaar dem soob na yàlla jërëjëf. mi ngoog xibaar yi tàggat yaram yi la woon nu àndoon ceeg Serigne Makhtar Ndaw di ko jaajëfal bu baax nu jàll ci pàcc bi mujj ci xibaar yi. pàcc bi mujj ci xibaar yi ni ki nu ko baaxoo ànd ak yéen ak seen wopp wi dina xel yi nu ci dalal Serigne Modou Niang mu leeral waat yi wolof yi nga xam ni moom la fi bàyyi woon te wax nu yi mu fi indi tey sëñ Modou bismillah. waaleykum salaam sëriñ Amsatou Fall maa ngi lay fay nuyu bu baax di la jaajëfal ci aajo xibaar yi waaye di nuyu mbooleem waa Saabali yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari Saabali ak seen wëpp wii di nexelee xel yi ñëw ci waa di dafa bàyyi woon mooy lan mooy maap ak maabaale. maap saaño lees koy def dugub bi saaño lañuy maap mu sëgg ba picc yi des ko mën a lekk loolu mooy maap. maabaale mooy di lekk ci sa dugub bi ren ba dugub ñoraat nga boole leen ñu ne kii de moom saa mu day maabaale dugub moom day des rek ba day maabaale kon loolu mooy maap ak maabaale. ñu ñëw seen waat tey mooy lan mooy kolkolaat ak dànkew. kolkolaat ak dànkew aca ba gaañi na xel li jërë ngeen jëf. mingoog ay ca bokk yi na xel yi nu àndoon ceeg Serigne Modou Niang di ko jaajëfal bu baax balaa noo yëkkati jotaay bi nu dikk ak yéen ci waati wolof yi nga xam ne dikk na ci biir xibaar yi doore ko ci limka gi muy tolloo ak liste wet wote njéeméer gi public galak yi impôt jàll waaxi laamiso passeport diplomatique lëkkatoo gi coalition selenglu gi greffe njafaan gi carburant jàngune bi université bar gi équipe wattukat bi gardien bi mbaali jokkoo gi réseaux sociaux jàngin jëf bokk yi li lañu jukki woon ci xibaar yemook fi ni yëkkatee jotaay bi cant ak ngërëm ñeel na boolem ñu jàpp ci xibaar yi ba mu yembu di jaajëfal bu baax Serigne Mame Cheikh Mbaye ak Serigne Mouhamadou Lamine Ba nekkoon ci xarala gi Abdoul Hakim Dia feggoog xaasibaare gi ci lotaabe gi di jaajëfal bu baax bokk ya fare woon ca mbind ma fàttiwu nañu fare woon ci teewlu gi di leen jaajëfal bu baax di jaajëfal it suñu naataango ca rajo Jàmmo FM ci yaatalu ko xibaar yi ak ca rajo Daaru Muxti FM bokk yi mën ngeen wéy di topp saabal ci lënd gi ak ci mboolem mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti wër tomb saabal tomb kom jërë ngeen jëf yàlla na jàmm sax daak jàmm nag des koy suuxat nu yendoog jàmm